xale bu jigéen bi nag xale la nag. ab xale la. parce que waaw parce que wax naa ak moom fii ci buntu bi. ñëw na fi. ñëw na fi ànd ak doom ji. mi ngi yore xale la. ba mu koy gis man. fa mel ni ko tollu diggante. te mi ngi yor xale bu ndaw. yaay ji dafa dëkk ci benn kër famille. moom ak i peccor koom mu am ci koo xam ne nag juboowuñu. ñoom ñaar. xam nga dañ naan nag ñun jigéen ñi wujju peccor go mooy wujju. ak ñi ko nangu mu doon sa wujju ak ñi ko nangu. nee na moom femme bi danoo yàgg am ay gitangaas daal. jote nañ jote bu metti woon. ba moom mu porté woon plainte femme bi. jëkkëram wax ci ne ko kii mag jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay soo ko porté plainte day ñaaw ci kër gi. mu dem retirer plainte bi. nee na mu toogaat quelque temps femme bi baxal ndox teg ci buntu këram néegam moom. doomam bu ndaw bii sangoo ndox. mbay xale bi bu ko gis. yàlla bu la ko yàlla wan. mu tànga bi la sangoo. bu la yàlla wan yàlla bu la yàlla wan xale bi may. wallahi asi mbay xale bi loos bi. ñor yaram bi day ñor. mbay épaule bi dënn bi ginnaaw gi loxo bi. xale bi dafa ñor. surtout xale bi. image boobu de yéenewuma kenn xool ko. xale bi ña ngi ko band mais mënul sax keesu ndax lépp lem lépp. maa ngi si en douleur bu ñu war a dund instant bi. jamono ji boobu métit. moins de 2 ans. nee na bi loolu amee moom femme bi def loolu de neewul massa neewul lii waxu dara moom ci boppam moom xale bii ma lay wax ni yaay ji xale la de yaay ji xale bu ndaw la moo gàddu doom yóbbu ca centre de santé bi ñu ne ko lii mënuñu ko faj ñu évacuer principal urgence. degré lakk bi la. xale bi faj nañ ko mais dañ ko obligé génnee. ndax moyens yi amul. lakk gi mi ngi tàmbali infecté. et infecté kay. xale la. mbokk yi nag ne ko bul porter plainte. amul massa amul daal. ñu ne ko bul porter plainte moom mu ni leen man damay porter plainte parce que sama doom gaañu na massa wuñ ma defuñu ma dara waa kër gi ne ko ñu leen ko disee dajale 100 000 francs jox la. mun leen 100 000 francs yooyu boo leen ma ko joxoon bu yàgg sama doom du nekk ci tolof tolof yi ci hôpitaux yi. mu ànd ak i mbokkam nag porter plainte ndaw si jàpp nañ ko yóbbu nañ ko tëj nañ ko génneewaat nañ ko mais ñëwaatul ci kër gi mais nee na moom kër gi maanaam kaw ba suuf mag rak kenn du wax ak moom. kenn faalew kenn tuddoo kenn taasu ko ñëpp ko ba. ndax dafa porter plainte mbay nag. war woon porter plainte. déedéet nee na war ñu woon porter plainte moo tax ñëpp bàyyi. waaw. est-ce que bii doom ji lakkee jàppale nañ ko ci. jàppale déggoo li mu wax. ba ñu génne doom ji. déggoo li mu wax xanaa. waaw tamit nag lii de doy na waar si. fu nit di mucc léegi. am yàlla yàllaay buur ñàkk yàlla yàllaay buur. ñu déglu ko. non lakk bu metti mbay dañuy insister ci koo xam ne ci koor gi yàlla subhaanahu wa taala rek tax mën a jàpp na ci jàpp mu jël en charge xale bi ci pajam ku ci mën a te yàlla rek tax nag moo tax may wax ku ci mën a jàpp na ci jàpp te yàlla rek tax mu jël en charge faju xale bi parce que nag dañ koy seetaan de non lakk gi metti na de mbay après xale bu moins de 2 ans xale bii ma gis toppatoo ba ca war du ko mën a am parce que yaay ji déjà ñëpp wan nañ ko ginnaaw góom dafa laaj waxuma même bu dul góomu lakk sax yenn góom bi dafa laaj su yenn soins yi waxuma la lakk bu toll ci degré boobu ñu génn la mbay de xale bi ko gis di nga tudd yàlla ci yàlla musal wallaahi ñaan ci yàlla musal nañ déglu ko ñëwaat cim ñu déglu man damaa jóg sama benn wujju peccor ba depuis daaw daf may tooñ di ma kii léegi buñ jotee noonu daaw lan la lay tooñ
ay jotee ndaw kër gu mag lañuy sëy bokkuñu ay caabi réew ne yooyu noonu si damay tooñ di ma daaw mu songoon biñ tabaski desee 3 jours mu songoon matt sama bët ba mu doon waaji tuuru léegi bu ma ko porté woon plainte ba yóbbu ko bañ naroon ko defeere léegi comme que jëkkëram sama magu jëkkër la ñu ñëw baalu si ma aaf ne naa ko baal dootul amati ma dindi plainte bi léegi pour ma dindi plainte bi léegi ma dem dindi plainte bi léegi bu mu génnee mu ñibbisiwaat si kër gi commencé waat def les mêmes choses di teg su couloir bi ñu dëkk noonu sunu ñaari buntu yi noonu ci couloir bi fu mu tëjeeku noonu mu fay teg ndox bu tàng ba mu dem ba lakk sama doom bi léegi bu mu lakkee sama doom bi faalewu ma yóbbu waxul xale bi nu mu def àndul ak man hôpital deful dara. amul benn réaction moo ko tey lakk xale bi wala loolu ndogal la rek. ndogal la rek mais ndogal bu mu amee ba pare faalewu ma lijjantiwu ma comme si de rien n'était la def. mais boobu fekk nag yéen juboo ngeen yéen a ngi wax ak yëpp. déedéet boobu daan ñu wax mais moo ko daan tey di ko def exprès di fa teg taal ndax xam na ni damaa yor ay xale te xale yi ñëpp foofu noonu la ñuy jaar. moom fa doom ci kër gi. moom am na benn doom mais doomam bi mag la moo mag sama doom bi foofu. mais yéen ñaar kër gi daaw leen bi ngeen xuloowee bu njëkk ba après même bi nga ko baalee juboo waat leen. déedéet mosuñoo juboo waat. ok nga ne léegi bi mu génnee bay lakk sa doom bi. léegi bu mu génnee faalewu ma ba keneen sama beneen rakku jëkkër moo ma jox xaalis ma ànd ak sama beneen wujju peccor ba mu dem ñu yóbbu xale bi hôpital si centre de santé bi ñu gën a jege. léegi ñu dem foofu noonu foofu ay soins lañ ko doon defal soins yu ndaw mais apparemment soins yi baaxul léegi bañ demee ñu dem yóbbu ko fan ñu ne ñoom duñ ko laal ndaxte foofu fekk na lakk bi infecté na te amuñu bloc buñ ko dugal léegi nañ dem CTO wala beneen principal léegi buñ demee comme CTO day fee sax yooyu léegi ñu dem principal léegi biñ demee principal ñoom mënuñu ko woon jël sax mais après biñ toog nañ fa ba 18 heures ba ay 3 heures du matin lañ soog a am place seen réanimation pédiatrique bi léegi ñu génnee foofu benn xale bu xaw a tane ñu jël ko moom léegi ñu entré ko foofu yóbbu ko réanimation 2 mois léegi facture am yeex yëpp ñu toll si ay 2 millions amuñu sax luñ ko fay moo ko yóbboo waatee justice encore ñu ñëw baaluwaat ne naa ko baal naa dindi plainte ma ne leen man duma ko dindi ndaxte nit ki mu dëkkee dama tooñ à chaque fois mu koy baal. te boobu ana jëkkëram mu ngi fa sa jëkkër mu ngi fa. waaw suñu famille yëpp ñu ngi foofu noonu. waaw ñëpp ñu ngi fa woon léegi jëkkëram moom dafa ne moom comme xale bi moo fekk ji taal bi ba ndox bi këpp si kawam moom jabaram deful dara kon nañ dem nag fu ñu neex nañ ko yóbbu fu ñu neex. moom yoonam nekku si ndaxte jabaram deful dara sama jëkkër moom tamit bëggoon ay arrangement ñëw arrangé ko ak magam léegi magam bi moom tamit loolu la ko tontu toroxal ko léegi nag man sama famille ñu ànd dem def certificat médical yóbbu. yow li nga def noonu ba def certificat médical sa jëkkër ànd na si. waaw léegi sama jëkkër bu mu demee waxtaan ak magam bi di wax ak moom si affaire si problème bi léegi magam bi toroxal ka si la ne léegi nag sama jabar bu àndee famille lu ñu def nga xam ne loolu lañ def man léegi bu daaw sama jëkkër bu ma ko njëkkee porte plainte daaw sama jëkkër daf ma ne bàyyi ka ak yàlla ndaxte lu fii lu ñaaw xaju fii jëkkëram sama mag la. ñoo bokk ndey ak baay léegi dindil plainte bi te yàlla tax xool ko si man nga dindi plainte bi sama jëkkër laa gënoon xool moo tax ma dindi plainte bi boobu noonu bu daaw léegi ren bu mu defaatee li sama jëkkër dem di wax ak moom si njëkk ak teraanga léegi mu ne moom du ko déglu léegi sama jëkkër ne sama jabar soo àndee ay mbokkam lu mu def nga ngeen xam ne nag loolu la def.